وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه النجوم الهادين ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين بوكو انترنت ييغا خامي ñuy sétane fi en direct ci Makkatal Mukarrama tabarakallahu comme ni ma koy waxee al amakin al muqaddasa wal biqa al tahira ànd ak télévision bu mag bi nga xam ni mooy Albourakh TV fas yéene tabarakallahu comme ni ñu ko waxee woon depuis Médinatul Munawwara jaar fee nga xam ne tabarakallahu mooy suñu kulu ziar ba ñëw tey Makka def suñu kulu ziar ci diggante bi nag ñu def ci nag umra Ramadan bi nga xam ne ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni képp koo xam ne umra nga ci weeru koor dafa mel ni da nga ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ak Makka waaye waxoon nañ leen ko mbokk yi dañ la koo digoon muy ay reportage yoo xam ne dañ ko indi ànd ci ay borom xam-xam ànd ci ak tabarakallahu ñi nga xam ni dañuy faral di ñëw Makka ren nag mu am lu impressionnant mooy bi ñu ñëwee fii ci réew mi dañoo gis ni jeunesse bi dañu am affluence maanaam tey Sénégal da nga naan Ndakaaru gépp ak Afrique gépp ñu ngi fi te foo dem rek ay ndaw ngay gis affaire bi nag yéeme waaye ñu dalal nag kenn ci ñoom Oustaz Mouhamed Mbaye kenn dootul ko présenté bu Sen TV groupe des médias laay bëgg a wax moom nag tabarakallahu muy borom xam-xam di borom gis-gis di visionnaire di koo xam ne tabarakallahu li may faral di wax rek ànd ak ku baax boo fekkee ci mbaax day yokk mbaax tashabbahu in lam takun mislahu inna tashabbuha bil kirami rabbahun Oustaz ma lay dalal ak Albourakh TV tabarakallahu lan ngay nuyoo mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan en direct fii ci Makkatal Mukarrama umra Ramadan 2024 1445 Oustaz. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu saaxibi nasir alxaqi bilxaqi talaati alxaqi bilxaqi min alxaqi ila alxaqi xaqu xaqaiqin wala xaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi ala alburaaqi sara fi lmuntaha lahumu jaa alxilaafu faraaji julla kutbihimi maa ngi leen di nuyu di leen ziar tabarakallahu di dendandoo ak sama seex sama genn wàll Cheikh Ahmed Tidiane Samb fii ci Makkatal Mukarrama waaye àndante itam télé bi nga xamante ni mooy Albourakh TV ñëpp di ko seetaan Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di ziar mboolem koo xamante ni yaa ngi Sénégal di ñu seetaan mbaa ci àdduna bi yëpp rawatina fii nga xamante ni mooy Makkatal Mukarrama ci dëkk bi nga xamante ni fii la gën ji def juddoo sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Oustaz mi ngi noonu awaluhu rahma awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar fukki fan njëkk yi ci weeru koor ku nekk xam na ni loolu moom tabarakallahu yërmande la fukki fan yi ci digg bi te ñu génn ci ku ne xam na ni njëggal ay bàkkaar ku ne soxla ko waaye tabarakallahu 10 jours yu mujj yi nag mooy itqun min annaar te fii la xew woon inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri ba aaya ba jeex saar wa jeex waaye tabarakallahu comme fii la wàccoon ma gis nag Oustaz ndaw ñi di gën a sawar toujours di def affluence mu mel ni aaya ba dëgg la rabbana inni askantu min zurriyati bi wadin ghayri zi zar'in inda baytika al-muharram rabbana liqimu salata faj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun nit ñi di bëgg di ñëw rek Makka di gën a fees rek weeru koor di gën a affluence rek Albourakh TV nag taxaw ni incha allahu taala bépp internet foo mën a nekk li def fekk ndaw ñoo di ñëw Oustaz ban constat la ci def. tabarakallahu xanaa Cheikh Ahmed Tidiane dama ci yéemu dama ci bég dama ci kontaan ndax damay wax ni umra tawaaf ndaw a koy def doole koy def daw safa ak marwa ndaw a koy def doole moo koy def dégg nga boo déggee baatu li man istataa dafa am ñaar li man istataa bokk na ci rizq waaye li man istataa bokk na ci sixa mooy nit ki wér buy dem Makkatal Mukarrama nga xam ni kenn du ko jàpp day nekk ci diggu doole bi mais li nga wax li ma ci gën a yëm mooy ñi nga xam ne tey Dakar ñenn ñi dañ leen di sédd ci teraanga Cheikh heure bi mënoon na leen fekk ci leneen mënoon nañoo dem ci ay hôtel mënoon nañoo dem France mënoon nañoo dem feneen mais da ngay gis tey ñoom ñëpp ñu ñëw Makkatal Mukarrama jaar nañu Medina ziar nañu def nañu leen war seen diggante ak yonent bi mais ñu ngi fii tey ci Makkatal Mukarrama te li la gën a yéem boo dajee ak ñoom Sénégal di leen xool ngeen di nuyonte rombante bu ñu ñëwee ci wàllu jaamu yàlla kenn du leen ci mën ñoo koy organiser ñoo koy def fi mu toll nii léegi-léegi ci kanam rek yaa ngi dégg ñu ne ay ca nañ leen jëndaat ay armal yu bees dem ca Kaaba ga ñun ñëpp àndandoo def fa benn 2 heures de temps yoo xamante ni dañuy tawaaf dañuy ñaan ngir lan suñu réew yàlla def fa jàmm waaye ñaan yàlla yokkuñu sutura yàlla yokkuñu teraanga ba itam bi ci des mooy Cheikh cosaanal Màkka nag
xale la maam Ismaïla tey ñii naan Zamzam ñëpp mu ngi jaaree ci loxo maam Ismaïla te bi Zamzam di bënn nekkul mag ndaw la damay wax ni ñett ñi séq Makkatal Mukarrama ku ne war nga cee gis sa bopp jigéen ju nangul borom këram baay bu nangul boromam doom ju am yërmande ci baayam ak ci yaayam ba am ngërëmu yàlla ñett ñooñu tey ñoom ñoo séq diggante Makkatal Mukarrama ak fi ñu jaar yëpp ci histoire moo tax tey yaa ngi gis tey màkk néew na Cheikh nga gis fi borom bi jaaw ay nit ñu ay ndaw nga fi gis mais li ma ci gën a yéem sax mooy tey africain yi foo jaar da nga yëg ci ascenseur daje ku dëkk Côte d'Ivoire da ngay daje ku dëkk Mali da ngay daje ku dëkk Burkina ñoom ñëpp tey nga gis ne dañuy daw li yonent bi waxoon sànq da nga wax ko te muy xadis bu yéeme dafa doy sëkk teraanga mooy li yonent bi waxoon ni képp ku umra ci weeru koor ka man xajja maa dafa mel ni da nga ajandoog man te Seydina Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu yonent bi daf ko musa laaj ni ko yàlla de moo yabal Jibril ci man ni ma nee na nga wax ñetti mbir yi nga gën a bëgg yàlla nee na boo ko ñaanee mu defal la ko mu ne ko ndax yàlla garanti na ko mu ne ko yàlla nee na boo ko ñaanee ñett yi mu defal la ko mu ne ko li ma koy njëkk a ñaan mooy ikraamu dayfin yàlla na ma yàlla may wërsëg bu may teralee gan bi ci des mu ne ko wax saw mu fi sayfi ak weeru kooru tombe tàngoor mu ne ko ak lan mu ne ko wa darbu bayna yaday rasul bi sayfi ak yor jaasi ku bëggul yonente bi ma dal ci sa kaw mais daal Cheikh mu ngi noonu ndaw ñaa ngi nii tey gis nga leen ñii ñëpp toog tey ñu yàlla dénk sutura lañ ñu yàlla dénk teranga lañ ñoom ñëpp ñu aj ñii indaale seen ay wëlëre yi seen loxo jotul seen ginnaaw ngir accompagnante ak ñoom ndax kat yàlla Cheikh kenn la mayul kenn ku ne dalaa dénk ci li mu la dénk nag nettali bu rafet sax yow nga bëggee yonente bi mais du da ngeen gisee yéen ñaar jalooreem dañ la ko nettali mag ñi nga yaakaar fekke woo seen jamono mais jaloore bu rafet la ñu nettali ñoom ñii ñu xam jaloore boobu tey ñoom ñëpp ànd ak seen i nit ñëw tey bari na couleur Sénégal di ndaw rek tey boo ñëwee Makkatal Mukarrama Cheikh fekk ko fi. jërëjëf Mouhamed oustaz tabarakallahu du ñu la bàyyi nga dem ndax bu ñu tollee ci jamono ju mel nii zamanan wa makanan place bi day fay jamono ji yiw la tabarakallahu ñu toll ci yàlla war a repêché jaam yi jox leen seen passeport àjjana comme ni ma koy waxee ñu boole koog seen passeport numérisé ñibbi salimina ghanimin te ku ñu gis boo leen xoolee sax sa aju mën naa faj oustaz tabarakallah wax nga ko léegi Madinatu Munawwara bëgg naa sax nga ñamalaat ñu ci tuuti ci étape yooyu ñuy def ci kulli ziyaar diggante Quba Qiblatan ci tënk oustaz ak umra bi nan la ko Sénégalais dundee. Cheikh ma résumé la ko gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko ziyaar ci fitna nabi boo koy ziyaar da nga koy ziyaar ci dund yëg ko ci xol mooy da nga naan cëpp Madinatul Munawwara ni yàlla loo ma deseel ci ay tànk yàlla yaa wax ci suuratul yaasin al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum sama ñaari tànk yi kat bëccëgu tey wala guddi tey wàcc na tey ci suuf si Madinatul Munawwara dëkk ngii boo xam ni sama sang bi mos na fee dox kon dox naa ci dëkk boobu Cheikh teen xool asamaan ni asamaan sii moo mos a tim sama sang bi ndekete yoo climat bi may nooyi sama sang bi climat bii la nooyi woon fii ma war a dox jaar tey sama sang bi fii la doon nekk fii moo doon jumaam fii moo doon këram yàlla suturaal na ma ba ma bokk ci ñi jaar ca waxam ja doonte fekkewu ma ba mu koy wax waaye histoire nettali na ma ko ba ma toll tey ci maa bayna xabri wa minbari wala maa bayna minbari wa xabri rawdatun min riyaadil janna foofu jaar naa fa sang bi jaaroon na fii doy na teraanga ci jullit nga am loolu nga ànd ku mel ni Cheikh Tidiane Samb tey da ngay dem Xubaa boo demee Xubaa xool dafa xew yëpp xam ne mooy awalu masjidin ussisa ala taqwa di première jàkk bu ñu tabax ci ragal yàlla mais di première jàkk boo xam ne moom la jullit njëkk am yaa ngi dem masjidul xibla tey Jérusalem lañ daan féete di julli nga dem xam ni fii la penku bi féete woon xëy tey yàlla mi leen féete leen fii ci Kaaba yi boo fa jógee tey dem Uhud nga xool 70 saxaaba yi nga xamante ne ñoom ñoo fa tëdd gën cee siiw ràññeeku di Sayyiduna Hamza nga xam ne bi mu génnee àdduna ba yonent bi di xeex ak Omar ibn Waddin Ali ibn Abi Talib la mu njëkkoon wax yàlla dafa ni ko xat ahastani Hamzatun yawma Uhudin yàlla kat sama baay bu baax ba Hamza rey nañ ko bis Uhud wa ahastani Ubayda yawma Badrin wa ahastani Jaafar yawma Ma'uta nga jaar ci ziyaar yooyu yëpp nga xam ni benn bu ci ne yëg nga ni yonent yàlla Muhammad jaaroon ni fi Cheikh pour man teraanga jullit dugg Madinatul Munawwara mbégte fa la yem fu la waay ne la dem naa fa voyage naa fa wàcc na aéroport nangam ne ko dugg naa Madinatul Munawwara jàkkaarloo naak raw du yonent bi fa la teraanga fa la foofu la teraanga jullit yam. Oustaz Mohamed wax nga dëgg Madina ngi noonu am na sama benn xarit boo ko wax tey ci suba dama ko wax rek ni ko booy natt adduna boo nekkee géomètre wala nga nekk topographe ingénieur di natt surface adduna ci mètre carré yi ak nu mën a toll boo agsee Madina ci diggante rawdu bi ak diggante minbar bi foofu rawdatun min riyaadil jannati bokkul ci àdduna ci àjjana la bokk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mais yamu ci dañ ko bind en écriture d'or waaye Oustaz Mohamed tabarakallahu bi nga jógee Madinatul Munawwara xam nga am na fu ñuy wax biiru Ali Zul Hulayfa chance la ñu am parce que jullit yu bëri dañ daan jàpp ni biiru Ali rek mooy duggukaay te am na yelam lam
am na qarnul manazili am na yeneen miiqaat waaye ñun nag Sénégal yàlla defal ñu chance ñuy jaaree fi nga xam ni mooy biiru ali zul xulayfa bi ñu fa jaaree ba dugg Makkatal Mukarrama wër Kaaba gi nga xam ne boo ko xoolee ñu bind leen ay tiyaaba yu bëree bëri nga wër ko juróom-ñaari yoon Oustaz Mohamed da ngay set ci bàkkaar nga daw Safa ak Marwa jàng inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja al bayt aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa xayran fa inna allaha shakirun alim waaye tabarakallah yemoo ci nga julli xalfa maqaam Ibrahima ndax mooy musalla bi nga xam ni fa la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli woon waaye nag tabarakallah yooyu yëpp boo ko dajalee bi gisee ndaw ñi ñuy bëbbeekoo di ñëw boole di jaay di jënd hôtel yi cher di jënd ay sërite yóbbu Dakar wóoreen dafañ sacrifice ci seen alal def sacrifice ci seen temps bàyyi seen i business bàyyi seen i famille jub korite ñu xaatuñu lan lu dul Makka ngëneelu Makka oustaz boo pare ñu tëj Cheikh ngëneelu Makka doy na ci teraanga rek dëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo damay wax ni lu mag waat dëgg la ci moom bu yàlla kon yàlla mi waat nu mu war a mel la aqsimu bi haazal balad wa anta xillun bi haazal balad wa walidin yàlla bu demee bay waat ci dëkk boo xamante ni tey moo ko sécuriser boppam wax ak àdduna nag Xuraysh la waxal de ndax Xuraysh moo doon capital bi mais tey Xuraysh bu taxoo ñëpp a ci bokk yam li yàlla ni li ilaafi Xurayshin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi mooy lii ñuy def tey ñun ñii ngi dem jamonoy seddaay ñi ngi dem jamonoy tàngoor mais yàlla ni leen bu ngeen bëggee source boobu sax fi fal yaabudu kaay leen ma wan leen ngeen jaamu rabba haazal bayti borom néeg bii nga xam ne at'amahum moo leen di leel min juu'in saa yi ngeen xiifee mooy Makkatal Mukarrama dëkk la boo xam ne Cheikh 24 heures sur 24 da ngay dund da ngay lekk mais wa amanahum min xawfin nag yàlla ni bu adduna bi doon xar ñaar ci problème yeeg détail yéen waa Makka moom garanti naa leen wa amanahum moom yàlla moo leen di sécuriser min xawfi ci jamonoy tiit seetlu nga ni ku xis ba dugg Makka day mel ne dañuy jël sa esprit denc ko dootoo xalaat Sénégal lu bari say xalaat duñ bari sa xalaat mooy tënku day mémoire bi mooy noppalu mooy ñaari soxla nga am hôtel bi Kaaba gi hôtel bi Cheikh koo fi seeti hôtel am ngay dem ba pare yàlla day mel ne day tàyyaloo sa jëmm da nga naan diw dinaa ñëw seen hôtel ba sa heure ñibbi Ndakaaru jot kon dëkk la boo xamante ni yàlla moo ko garanti waxuma la garanti bi sax mais teraanga jullit pire mooy tey nga ñëw ci dëkk boo xamante ni fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo mawliduhu bi makkata wa xabruhu bi taybata moom la maam Alioune góor gi waxoon taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick boobu léegi nga xamante ni moom moo nekk borom daan yow matxal Moustapha habibi rabbi zil wafa mais tey Cheikh mu nekk dëkk boo xam ne tey jii mooy fii la adduna boo demee xool nu mu tudd central adduna bi da ngay xam ne màkk fii la fii mooy digg adduna damay waxtaan ak benn kilifa démb man ko remarqué woon ni Kaaba gi daa xóot ci xur la ne parce que fii mooy capitalu adduna bi fii la adduna bi yëpp daje ba pare li ci gën a yéeme mooy xoolal tey Kaaba gi li ko wër mooy bayti Maamuur mu ngi ci kaw nit ñi dañ naan minute mais benn seconde bu ne 124000 malaaka ñu koy wër benn seconde allahu akbar seconde boobu beneen malaaka yooyu dootuñu ko wër ba yowmal xiyaam chaque seconde 124000 malaayika yooyu saa yu ñu koy wër lenn rek la ñuy wax wa iyaaka ak yow wa iyaaka ak yow wa iyaaka ak yow mooy loo ñaan yàlla dellu si ci yow loo ñaan yàlla na dellu si ci yow tey yow yaa xam ni ngay tawaafee fa bayna yadaya mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan xaqiran mustaghisan li shiddati fa anta ilahi ya mujibu liman daa daawtuka ya sattaaru fastur maghibati kenn ku ne ak domaine ñaanam tey am loo xamante ni nit ñi xoolal ñaata bopp ñaata doomu aadama ñaata xeet ñuy xëntawoo di fóon dëkk woo xamante ni ñaari loxoom yu tedd yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tege woon na ci kenn ku ne yaa ngi daw di ko fóon kenn ku ne yaa ngi daw di ko xool waaw teraanga boobu yàlla defal jullit wax ni cheikh wa azina fi nnaasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq cheikh Makka alal indiwu fi nit yàllaay xool ku ko neex mu invité ko alal indiwu fi nit yàllaay xool ku ko neex mu invité ko am na koo xam ne tey jii umra si na te problème bi muy amee mooy leer na ni bu demee bu ñu ko jàppalewul ci location du ko fay te ay millions moo ko fi indi parce que yàlla moo ko boole ci mustaax yi ni ren kat bu ma sañoon kat Cheikh Tidiane Samb moom faw mu ñëw foon ci xajarul aswad kenn mënu ci dara keneen ñëw jàppal ni ku ñëw Makkatal Mukarrama yàlla la woo nit jigéen di duggee ci boutique jënd ceeb xool tànnit yi mu bokkul ci ceeb bi mu génne ko noonu la yàllay tànnee ñi koy ñëwal ak ñi ko dul ñëwal kon bu la yàlla boolee ci ñi ñëw boolee méngoog waxu yonent bi waxul Medina de mais yonent bi bi muy xaddis bi Makka la wax képp koo xamante amara fi ramadan képp koo xam ne umra nga ci weeru koor te umra Makka moo ko moom ka man xajja maa yi dafa mel ni man ak yow ñoo ajandoo kon yaakaar naa ni ku fi weeru koor fekk
nga ajandoog yonent bi nga xam ni la yàlla wax li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara waaye moomu ko de wa yutimma ni'matahu alayka yàlla nee na ko bal naa la bàkkaar yi weesu ak yi ñëw waaye moomoo ko bàkkaaru maam aadama dama ko gracier woon bi nga gënee àdduna ci laa ko amnistier bi nga génnee àdduna ñu ñëw ci sa ginnaaw ñooñu ñëpp bàkkaar buñ mën a defati dinaa leen ko baal li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika aadama ko moom wa ma ta'akhkhara ñu ñëw sa ginnaaw ñoo ko moom wa yutimma ni'matahu alayka mooy at moo dugg Màkka day gën a rafet at moo dugg Medinatul Munawwara day gën a rafet bi muy dund déggul borom barrière or bi mu génnee àdduna ci la koy dégg kon wa yutimma ni'matahu alayka looloy Makkatal Mukarrama mais lu neex du doy mbokku téléspectateur ak mbokku internaute yi nga xam ne ñi nga ànd ak Albourakh TV wax nga ko léegi tabarakallahu ma Ibrahima fii la ko chatandoon def signature wax yàlla ni ko dëkk bi amul mbay bi waadin xayri zi zar'in la ko wax wallaahi inda baytikal muharram waaye xoolal tey meññeenteef yi ngay gis ak fruits yi ak légumes yi fii la fekk baax tabarakallahu te kenn bàyyee ko fi ndox moo xam ni tabarakallahu day neex te doo fay facture mooy zam-zam te maa u zam-zam li ma shuriba la waaye li ci neex nga xam ni moom marqué ñëpp mooy mina samaraati gars yi ne ay fruits la man leen d'accord naa ci sax ci maana waaye ci jamono xam nga lu may fruit samaraat mooy pétrole bi mooy gaz bi mooy tabarakallahu li nga xam mooy ressource énergétique et minière yi nga xam ne tabarakallahu man Ibrahima moo ko ñaanoon alayhi salaam waaye tabarakallahu ñaanam nga nangu na kan mooy ñaanam Ibrahima mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz da ngaa tudd léegi baat bu xam ni laa sonné bu baax ci sama nopp muy Sénégal ku ne xam na ni tabarakallahu Albourakh TV day dox ci actualité ñu daloo njiitu réew bu bees son excellence lañ koy wooyee le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la yàlla def Sénégalais yi tànn ko ci seen kóoluteef ndogal yàlla ba daw ci moom muy président de la république boo doon ñaan tey ci jamono umra bii ak ci Makka gu tedd gii booba léegi Sénégalais yi de bi ñu koy installé officiellement daf leen fekk Sénégal waaye tey ñun ñi nga xam ne tey nous sommes des Sénégalais ñëw fii ci Makkatal Mukarrama di def suñu umra ci weeru koor ñu daloo président de la république bu bees oustaz soo doon wax ci le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ban message nga koy yóbbante ak lan ngay ñaan pour moom pour Sénégal waaye bala nga jël ñaan ki ba bëgg nga fàttali jullit ñi le discours de politique générale bi Seydina Aboubacar Siddiq yëkkati woon en 632 ca Madinatul Munawwara loolu lépp bëgg naa nga ñëw ci ñu tëj émission bi oustaz tabarakallahu Cheikh mu ngi noonu te mooy li xew Sénégal mooy li xewoon Médina bi yonent bi génn àdduna moo ne bi muy dem xam na ni day dem mënoon naa tànn Aboubacar wala Omar wala Ousmane wala Ali mais yonent yàlla Muhammad tànnul kenn dafa dem rek bàyyi leen te ñoom ñeent ñëpp kenn ku ne saxaabaam nga kenn ku nekk goroom nga kenn ku nekk yow ak yonent bi yéen a bokk benn maam kon kenn ku ne am nga ci moom ñetti cër Aboubacar goroom la ci Aïssa Omar goroom la ci Xafsa Ali ibn Abi Talib goroom la ci Fatima Ousmane ibn Affan goroom la ci Zeynab ak Roqayatu mais nga xool tey ñoom ñoo bokk benn maam laaxa ibnu Affan fi mughiratin wa atiqan inda murrata faaruqan bi kaabihim ama aliyin bi la shakkin xadi taxayaa bi shaybat alhamdi yooyu romb nag ñu doon ay saxaaba mu génn àdduna bàyyi leen ñoom ñëpp kenn ku ne di wax di way toog altine la yonent bi génn àdduna teguñu ko galaas diwuñu ko diwlin talaata teguñu ko galaas diwuñu ko diwlin ba àllarba nag ci la ñu doog a décider ñoom seen biir ne ay na yéwén bi muy génn Màkka di dem Medina tànnul kenn ci ñun yàllaa tànnoon Aboubacar mu ànd ak moom te Aboubacar Ousmane yow Aboubacar la dugg ci l'islam Bilal ibn Rabah Aboubacar moo ko goreel bi ñu waxtaanee ci seen biir nag wa baadama bàyyaxu siddiqa xat azamu ala jihazi rasuli àllarba minuit ci la ñu denc sang bu tedd bi àllarba alxames la Aboubacar Saddiq def discours am ne alxamesu tay bi ni leen maa ngi nii nag du ma yonent bu yàlla yónni ci yéen waaye melokaanu yonent bi mu yoroon doon ko doxal ci ihdina siraatal mustaqim ci laay dox dinaa leen wax ñaar bu ma jubalee fa lillahi alhamdu ngeen sant te xam ni yàlla moo baax bu ma dëngalee nag man Omar ibnu Xataab Aboubacar indiwaat leen ma ngeen teg ma ci raay bi jubbanti ma ñu ànd ndax doxal mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy njiitu réewum Sénégal tànn ko yàllaa ko tànn bi mu amee ñeenti weer ci biiru way juróom bu jigéen ak fukki fan loolu la jigéen di tënj bu borom këram génne àdduna 4 mois 10 jours bi mu ko am ci biiru ndeyam yàlla waxoon na ni kii day nekk ci biiru way juróom dinaa ko def président de la république aajowul sax muy financé xaalis bu dul jeex ñaata nit ñoo financé ay milliards te yàlla tànnu leen yàlla ni ko doo financé tax alal dinaa gis jaam boo xam ni gis nga abdi lam yashkur nii isa lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yadayhi yàlla nee na balaa nga may sant yow président de la république ba pare déedéet santal Ousmane Sonko ba noppi yàlla ni ko ndax Ousmane Sonko moo la joxoñ waaye nag man yàlla la neex ma fexe ba def ko ci xolam ba mu ni yow mii lay tànn googu nag na nga delloo Ousmane Sonko njukkal loolu pour ma nangul la ni man yàlla maa la def li ma nekk ma kontaan ci loolu
bég ci loolu man day wàllu politique sax daa mësta ne sama affaire maa ngi koy wax Cheikh sànq ma ne ko musuma am xaritu ministre musuma am xaritu député musuma toog ci benn salle d'attente waaye pal génnu fal Diomaye sedd na sama xol bi lool te incha allahu taala am naa yéene yi man itam bokk ci ñi nga xamante ni dañ koy jàppale ngir réew mi jëm kanam ndax il est temps ñu am ndaw lu toog il est temps ñu am koo xamante ni xam na situation réew mi fi mu toll waaye tamit mu xam ni am na ay xale yu dee ngir sacrifié ngir seen bakkan ni de am na xale yi newoon kaso bi ngelawaay nañu sagal xale yooyu gën a yokk seen jom gën a yokk seen fulla fii mu toll nii dañu doog a door commencé guñu bu ñu demee ñaari at ñetti at ci la ñuy xam li mu mëne duñ ko xam ci weer duñ ko xam ci benn at duñ ko xam ci ñaari at ndax àggali ak commencé duñu benn yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla sàmm ko ñëw nañu ci kaaba gi ñaanal ko yar bi ñu gis ci xar kanamam yàlla na nekk ci xolam bi yàlla na nekk ci jëmmam bi digganteem ak Ousmane Sonko yàlla na ci yàlla gën a yokk def ngëneel ci barke Makkatal Mukarrama yàlla bu ci seytaane am yoon olof kat moo ni boo yaree sa kuy balaa muy weq kenn weq la waaye kuyam moom yàlla na ko miin ba ñàkk sago ci moom ba bu ko gisul wér ci biir mbaaram yàlla na ñu leen yàlla defal jàmm réew ma yàlla defal teraanga cheikh pétrole bañ fay wax ak gaz ba yàlla na yàlla génne lépp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal alburax itam ni tërandoom yéegee woon génn ci biir façon mbaa mi raw yóbbu yonente bi ba mu dem seeti boromam yàlla na alburax mel noonu ci seeni yàlla na am ràññeeku googu ñu ngi nuyu ñi ko moom ñëpp jaaree ko ci loxo Cheikh Tidiane Samb bi nga xam ne lu mu ñu woow ñu ñëw du suñu mbopp nag de waaye jikkoom melokaanam mbaaxam yaatoom ak mën a sagal itam yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp taqabbalallahu rabbuna si daawatana mimma nuhibbu bihi bi jaahi yaasin wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi mi ngi noonu Albourakh TV li leen indi woon li nga wax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabarakallahu danaa dégg sëñ Mansour borom daara ji muy wax naan boo amee marchandise ci gaal da ngeen ñaan yàlla gaal ga mucc su gaal ga muccee sa bagage mun muccaar ci biir moom la yàlla jox réew mi nañu ko ñaanal nañu ko gunge waaye nañu ñaanal ki nga xam ne moo jël lenge yi barki démb jébbal ko muy le président Macky Sall jàmbaar la kat def na li mu war a def nañu ñaanal ka mu wuutu président Abdoulaye Wade jàmbaar la kat def na li mu war a def waaye mbokk yi nañu ñaanal ki nga xam ni ba indépendance amee réew mi dafa tegu ci moom muy président Abdou Diouf jaar ci président Léopold Sédar Senghor mbokk yi alal buraqi sara fil muntaha lahumu jaa al xilaafu faradia julli kutbihimi lii la Albourakh TV ànd ak yéen ci reportage ci umra Ramadan 2024 1445 ki leen doon jottali kàddu yi Cheikh Ahmed Tidiane Samb xaadimu duyuuf al rahman wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Abdoul Aziz suñu technicien ak suñu cameraman jërëjëf